xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbokk yi nuyu nañ leen Cheikh Mbengue nekk militant bu Pastef les patriotes mooy ñëw di waxtaan ak yéen ci parti politique boobule joxe ci xalaatam ginnaaw sortie yu mujj yi am ñaari sortie yu président bu parti bi nekk tey premier ministre amal ginnaaw sortie bu président de la république nekk membre parti boobule tamit amal bi muy recevoir conclusion yu dialogue national yi ginnaaw ñaari sortie yooyu coow li bari na lool ci biir parti Pastef am ñu nekk ci réseaux sociaux yi yaakaar ni ñoom moom parti bi di attaquer ay nit di leen jiiñ ay pro Diomaye ngeen ay pro président exemple Ousseynou Ly bi mu bindee ci Facebook di souhaiter joyeux anniversaire premier ministre président Pastef muy Ousmane Sonko ñu attaqué ko ci loolu ni ko pro Diomaye nga ginnaaw loolu tamit Lamine Niang bind mooy nekk militant bu Pastef nekk directeur général bu Soleil ñu attaqué ko ginnaaw kàddu yu Birame Souleye Diop yëkkati foofu la ca Saint-Louis muy kàddu yu irresponsable jàkkaarloog ay étudiants au lieu nga wax leen ci xam-xam au lieu nga wax leen ci orientation parti bi nan leen ko saaga leen ko moom xam na ni du saaga ndax bu doon bëgg na saaga danaan ko saaga dinañu ko saaga waaye ku saaga leen ko kooku mooy da nga cee bëgg a génne sa bopp te boo jàppee ne lu baax la yow jiital ci sa njaboot ginnaaw bi Lamine Niang bindee ñaawlu kàddu yooyu am ñu ñëw ni ko yow doo patriote te ñiy wax ñi nga xamante ni dafa mel ni ñoom ñoo yor caabi Pastef ku mu neex ñu dugal ku mu neex ñu génne ñooñu ñu baal ma ci kàddu gi mais ay militants Adji Sarr lañ ñooñu coowul Adji Sarr moo leen indi ci Pastef bi ñu demee ba xam ne parti bi nit ñu bari ci sénégalais yi moom la ñu àndal ci lañ bàbbeekoo ci coow loolu ñëw Pastef mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëmoon Pastef avant présidentielle yu 2019 ñooñu ni parti bi ñëwee ci politique wuute ak parti yi fi nekkoon def ay proposition leader bi di bind ay livre dem assemblée nationale di fa wax ci yoo xamante ni daawuñu ko dégg di wax ci pétrole bi di wax ci gaz bi di wax ci suñu monnaie bi yooyu daawuñ ko dégg ci ab leader politique daawuñ dégg ab parti politique di wax ci yooyu looloo tax bi ko 36 000 sénégalais voté leen moom ak coalition ndawi askan wi bi ñu demee présidentielle 2019 700 000 sénégalais votel ko ginnaaw présidentielle yooyu nag nguur gi fi nekkoon ni moom day xeex parti boobule ngir jàpp na ne bu ñu demaatee ci élection dana ko gañe parti boobu nag jóge ci li mu daan def wax sénégalais yi ñëw ci sujet yu technique ñëw def ay proposition fii def ay contre proposition parti boobu nag jóge ci loolu léegi ñëw ci beneen terrain muy résister te loolu tamit mën nañ ko nangul parti boobu waaye nag jamono bi ñu demee ba weesu loolu tey parti boobu ñëw accéder au pouvoir li yoon mooy ñu delluwaat ci xam-xam boobu nga xamante ni moom moo taxoon sénégalais yi bëgg parti bi mu fekk fi 300 parti ñu bàyyi 300 parti yooyu yëpp ba jël parti bi nga xamante ni dafa judd 2014 ndax ay idée yi nga xamante ni yu rafet la yoo xamante ni miinuñu ko woon ci leader wala ci parti politique ñuy tenir discours yooyu la kon bi ñu demee ba ñëw pouvoir liggéeyal sénégalais ci loolu lañu war a góorgóorlu ñi nga xamante ni dañoo war a dem ci réseaux sociaux yi wala ñuy dem ci médias yi ñu sukkandiku ci liggéey boobu ñuy liggéey ngir défendre ko waaye du jël ñu nekk ci biir parti bi di leen wax ne leen yow diw yaa def lii diw yaa def lii te li ngay accuser nit kooku
amoo ci benn preuve kon lii ñu nekkee nii bu ñu ko continuer bu yeboo bu fi kenn xalaat naan 50 ans wala 10 ans la ñuy def ci pouvoir bi 5 ans yi boo ci paree da ngay pare ci nguur gi kon li ñu war a def mooy doxin bi nga xamante ni moom lañ doon doxee bi ñu nekkee ci opposition bi focus ci l'essentiel bàyyi détails yi nga xamante ni moom la ñu nekkee fii sénégalais yi faluñu Pastef ngir ay détails beneen bi ñu bari dañuy wax coowal justice exemple lay joxe génocide moo amoon Rwanda atum 94 800,000 personnes faatu fa bi génocide bi amee ak tey mat na 30 ans am na ñoo xamante ni ñu dugaloon seen loxo ci génocide bi jàppagul leen justice bi ñun mën nañu ko soññ waaye vitesse bi ñu bëgg justice bi dawee ko justice bi mënul daw ci vitesse boobule ndax nag ñi faatu du ci benn quartier la ñu faatoo ci raison yépp la ñu faatoo nga war a def ay enquête yu wóor doo ko tàmbalee ba am ci lu la wóor doo ko tàmbalee nga jàpp kenn noonu tamit la war a demee ci détournement yi ndax justice bi ñu bëgg mooy justice boo xamante ni ku ñu bind ci réseaux sociaux yi rek moo xam dëgg la liñ lay tuumal wala dëgg ñu dem jàppi la bu ñu fi defee justice boobu Pastef lu ñu ko bëgg Pastef saxul ci nguur gi dafay jóge buñ fi taxawalee justice boo xam ne justice fayantoo la bis bu Pastef jógee ci nguur gi justice fayantoo boobu day dal ci kawam lii suñu intérêt nekk intérêt sénégalais yépp moo ñu taxawal fi justice bu maandu ku def ñu teg la loxo ku deful ñu bàyyi la nga dem doxi ndax liberté dafa nekk lu sacré kon ci loolu lañ war a góorgóorlu ñun ñépp dañoo duggoon ci ay commune ci ay village campagne ñii di la jooy ay poste de santé ñii di la jooy électricité ñii di la jooy eau potable te ñu bari ci dige yooyu ñi ngi xaar ba léegi naka la ñuy amalee dige yooyu la kon am na ñoo xamante ni justice mooy seen priorité de te dëgg la dafa war a am waaye ñi ëpp ci sénégalais yi bu ñu xëyee wàccaale loo xamante ni danañ ci mën a suturaal seen njaboot ñooñu loolu moo nekk seen priorité te koo xamante ni daf daan xëy wàccaale 10,000 francs jàpp ni bu falee Pastef yëf yi dana gën a dox ci moom amatul 10,000 francs di am 5,000 francs kooku bu élection jotaatee bul xaar kartam loolu moo war a nekk suñu bëgg-bëgg ñun ñëpp ci loolu la ñu war a góorgóorlu ngir parti bi nga xamante ni dañu ci sonn def ci ay sacrifice heure bu ñu wootee ñu wàcc manifester parti bi xeexal parti bi noyyil parti bi ay lacrymogène ñu am ci ay ndam ñun ñëpp ñu mën a siggi ci quartier yi ñu dëkk ci village yi ñu dëkk ci communes yi ñu dëkk ci département yi ñu dëkk ci région yi ñu dëkk loolu nag liggéey moo koy maye waaye du xiiroo du ŋaayoo moo koy maye kon ministre yi directeur général yi gis nañ sortie yi bari fan yi kenn ku ne di wut ñu la waxal jàpp ni remaniement dina am balaa boobu da ngaa war a defaraat sa toogaay wut ñu la waxal waaye li gën a wóor mooy nga liggéey ba bu ñu tasee gouvernement bi di former waat gouvernement kenn du xalaat génn la ci ndax yow da nga def ay résultats waaye képp ku jàpp ni ci naxante neexal quelques journalistes neexal quelques tiktokers neexal quelques chroniqueurs mooy tax nga nekkaat ministre da ngay nax sa bopp kon nañu dellu siwaat xam ni sénégalais yi dañu yónni te yàkkamtiñu te li ñuy xaar ci ñun mooy liggéey waaye du ay détails du nekk ci réseaux sociaux yi di dagga sante jaay jàmbaar ak jaay ngóora dafa am fu ñu ko soxlaa woon mooy ba ñuy nekk ci opposition bi te ñu bari nag ñi ngi koy jaay tey te jaayuñu ko woon boobu la jaay ngóora safe woon kon dana ñëwaat beneen yoon ngir wax suñu xalaat gën a waxaat suñu xalaat ci parti biile ndax nag daf ko laaj
te dañ ci sonn kon dañ ci am suñu kàddu ngir di ko yëkkati ngir di wax ci loo xamante ni moo koy defar jërë ngeen jëf